dal leen ak jàmm dëkkaleen nag ci yéenekaay la ñu xëyandoo ñu dalee ko ak L'As Quotidien moomee nag nataalu Macky Sall la xëyee ak njëgu yokkuteeg dundu gi nag ci jamono ji nag ëlëm loolu askan wi Macky Sall nag kam sa joxoon baaraamu tuuma rek moo di guerre boobee nga xamante ni mooy am ca Ukraine loolee tax nag jamono ji nag dundu gi seer ba kenn ñi ma koo laal loolee nag yéenekaay bi xëy na koo fësal yéenekaay bi xëy fësalaal leneen ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko tey ji nag ni ki démb nag la Ndeye Khady Ndiaye nag doon jàkkaarloog juge ji moom nag nee na kàddu ya mu yëkkatoon du ci dellu ginnaaw tribune yéenekaay dikkaat nag ci forum mondial de l'eau verse nag colère à Sen'Eau pénurie nag des factures chères nag loolee tax yéenekaay bi dikkaat ci lu baax a baax nee na jamono ji nag ndox jafe naa gis lool te loolu nag moo ngi gën a bari travailleur di liggéeykat yi faree moom ca Sen'Eau moom jamono ji mer ba futu la ñuy def ndax anam ñu liggéey métti na lool ay brassard rouge di morceau yu xonq nag daanaka si jamono ji nag foo rek gis nga ko foofee ndax jafe-jafe askan wi le forum mondial yéenekaay bi ne ndax boobee nag dina indi ay solution ci jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi ñoo ngi koy dundin gi ak 24 heures yéenekaay refus de paternité maanaam ëmbal ba pare bañ ko nag foofee ca Diourbel Ndumbe Ngom nag kamu sa joxoñ baaraamu tuubal mooy chef de brigade de sûreté maanaam kenn ci ñi nga xamante ni si ñoo jiite police foofee ca Diourbel yéenekaay bi Le Soleil dikkaat naka ci Macky Sall bi nga xamante ni moo ngi justifié di leeral urgence d'une aide en Afrique conséquence guerre Ukraine boobee nag ak terrorisme Covid-19 loolee lépp nag tax na ba yu bari nag daal dee gàllankooru ci Afrique yéenekaay bi Le Soleil moom la xëy fësal Le Vrai Journal ak de l'opposition centralisée à l'opposition décentralisée les maires à l'épreuve de l'adversité politique nañ lay def rek bu jàkkaarloo ak seen naataango Rewmi Quotidien Le Vrai Journal ca la xëy Rewmi Quotidien dikkaat nag ak leneen lu doy waar ak benn moodu boo xamante ni jabaram fii la ko bàyyi waaye nag laataa muy ñëw nag ci jamono jooju dañu ko liggéey la mu wax rek ba tax nag mu doon def li nga xamante ni si moo di ab jàlloo leneen lu Libération xëy fësal nag ci affaire Miss Sénégal brigade des mœurs nag daal dina boucler enquête am ci viol boobee nga xamante ni moom lañ ci doon tudd lu toppande ab grossesse Fatima Dieng nag en flagrant délit le viol présumé nag sorte de droit ak li nga xamante ni si moo di waa police dal dinañoo tël nag li nga xamante ni moo di seenub enquête lu bari nag yéenekaay bi moom Miss boobee dal na koy wax Miss boobee nag jógee foofee wax ci mbirum Ndeye Khady Ndiaye ak audition bi nga xamante ne amal nañ ko ni ki dem Ndeye Khady Ndiaye ba mu génnee la mu wax rek moo di la mu waxoon laa waxaat ba tey li nga xamante ni moo di juge bi wax ci parrainage bi ak yéenekaay bi di alerte nag la mu xëy fësal rek nee na daal Macky Sall a tort ndax bu fekkonte ne Abdoulaye Wade dafa instauré parrainage moom moomee nag du mës a doonub candidat waxuñu sax bàyyi doon li nga xamante ni moo di président loolee tax nag waa FRAPP ak waa Y'en a marre ni ki àllarba ji nag nar nañoo taxaw ci mbedd mi waaye yéenekaay bi nee na abu mooy nag du neex ndax préfet bu Ndakaaru nag joxagul leen benn autorisation loolu moom mooy nag daanu jëm rek ci li nga xamante ni moo di ay heure loolee la surtout ay yéenekaay xëy fësal nañu moytoo bañ a am jafe-jafe rek jafe-jafe guerre ca golfe nag fanweer ak benn ak booba ak léegi nag ba saa ci tembe nag ñi nga xamante ni ñu leen seen waajur lor woon ñoo ngi laaj waaye ñu tànqam bu leen ba léegi yéenekaay bi di lay focc la xëy l'observateur dikkaat ci leen ak li nga xamante ni si moo lalu ci enquête bi tukkee rek ci mbirum Miss Sénégal ak Fatima Dieng ba mu ne dañ ko violoon ëmbal ko loolee nëpp yéenekaay bi xëy na koo fësal ak déclaration yu bari nga xamante ni moom victime boobee dal na koy def critique yéenekaay ca Casamance la xëy naka ak jàmmaardo yi am foofee naka ak rebelle yi yéenekaay bi nag la mu xëy fësal moo di Salif Sadio ci jamono ji naka waqet la def daw gannaaw bi nga xamante ni armée bi moom dañ leen a gërbal bu baax a baax le bés bi le jour dikkaat ci demandal mais boobu la mu xamle rek moo di rasé na lépp moom armée bu Sénégal ndax jàmmaar yi moom dañu xam ne yàq nañ lu bare bare waaye itam occupé ay base yu bari jëm ci base Salif Sadio yi soldat bi nga xamante ni moo dee gaañu foofee naka ay rebelle yu bari naka daal dinañu jël ay daw seeni bagage nag la ñuy daw dem ci jamono joojee naka ci wax yéenekaay bi nee na armée bi nag amul leen loo xamante ni baal na ko ñooñu Salif Sadio yi yéenekaay bi di Vox Populi dikkaat naka ci Yérim Seck mi nga xamante ni nee na daal ci jamono ji retiré na bu baax a baax ci vie politique bi am na leneen loo xamante ni ca la fas yéene dugg moo di liggéeyu boppam waaye moytu rek li nga xamante ni si moo di vie publique boobee le témoin yéenekaay xëy di témoigné waat entretenu jëm ci tenue forum ak affrontement l'eau à Dakar le feu en Casamance jamono ji ndox mi ci Dakaru safara sa moo nga ca Casamance rebelle ak armée bi moom ci jamono ji mayante wuñu dara ñoo ngi koy defante ba mu saf sàpp nag waaye yéenekaay bi nee na daal ci jamono ji Salif Sadio moom buub na ay kaakam ba daw kenn gisagu ko Walfadjri quotidien xëy mel ni nag kuy ŋàññi forum mondial de l'eau bi ñu amal foofee te jam ñaajo ndax ci jamono ji nag jam ñaajo dafa mar lool waaye itam bulimi ak naqar wu nga xamante ni si moo jëm ci pôle urbain boobee di wàllum caqat ak suuf askan wi nag nee nañu ak ci jamono ji dañoo tàyyi sénégalais ñu ci bëri nag ñoom ignoré nañu maanaam dox ñu benn gëdd événement boobu nga xamante ni moo ngi am ci Dakar tàggat yaram wax ci sunu làmb nag yéenekaay mi xëy dalal Bombardier gannaaw ba muy def ab open press am naka Bombardier naka bëgg na lu leer de nee na daan rek la gëm dóor fayu loolee nag la yéenekaay bi xëy fasal nee na boo nee daan Eumeu Sène daal jàpp ne naka par kaaw la koy daanee nee na yëngal leen ci kaw si suuf moo ko res yéenekaay bi nag loolu la fas ay kàddu Bombardier nee na supporter yi daal nañu yëngal ci kaw si suuf moo ko res Sawru Fall ne Eumeu Sène du mbëru bu ñuy saax-saaxee lu mu ci doon nu ne nag ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg